xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi mbokki taalib yi ak fu nit mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax waaye di ñaanal xalifatu xam ak tariqatul muridiya a cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu cheikh Mouhamadul Bachir suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér. di ñaanal it sëriñ Modou Mbenn Fall sunu borom yàggal ko fi lool te doole ko wér. di ñaanal Alaaji Seex Ismaïla Diouf Nurullah sunu borom yàggal ko fi te doole ko wér moom ak njabootam yëpp ci njiital sëriñ Xaadim Diouf. di ñaanal itam bu baax jàmbaaram ba Cheikh Rabbi di borom njàmbur siin mooy sin seex ndigal seen suñu borom yàggal ko fi lool te doole ko wér moom ak njabootam yëpp mboolem seexam ci njiital sëriñ Moustapha al Karim. waaye di dellu di ñaanal suñu sëriñ suñu yaakaar suñu teeg ëllëg di alaaji Cheikh Mouhamed Lamine Bara ibnu sin seex ndigal suñu borom yàggal ko fi lool te doole ko wér. di ñaanal njabootam yëpp waaye di ñaanal mboolem ay seexam di ñaan it lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam waaye yéene ko liggéeyal waajuram mu tedd ma suñu borom defal ko la kawe njort ba mu ànd ak kawe njort lool. di nuyu ñëpp rek sëñ Omar ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp waaye di nuyu suñu jëwriñ sëñ Ousmane Sène di wax rek amati nañ mbégte ci dalal gi nga xamee ne dalal ngeen ñu ko ci site internet bii di Mboyeen TV. ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal leen tawfeex. Seydina Omar ba nga nuyoo ba pare bëgg naa nga wax ñu kan mooy Seydina Omar. waa kay jërëjëf sëñ Omar ñu ngi amaan mbégte lool. Seydina Omar de lenn ci njaboot sëriñ bi la mooy sëñ Baara moom sëñ Seex Ndigal mooy suñu sëriñ di suñu wasila. sëñ Omar nag daanaka nun ko xamee rek jàngalekatu alxuraan la jaamukatu yàlla la waaye liggéeykatu sëriñ bi la waaye guddeem ak bëccëgam yëpp du dara lu muy tënk ci ndigalu alaaji Cheikh Mouhamed Lamine Bara ibnu sin Cheikh ndigal. kon bu ne Seydina Omar dal xam naa ci gàttal loolu laa ko mën a tënkee rek. waaw kon yaakaar naa ne mbokk yi dañu ko déggandoo yaakaar naa Seydina Omar imam ñu daa ko dégg. tey nag Mboyeen fi jógoon def déplacement ñëw. vraiment bi mu ñëwee itam ñu fekk fi ay kilifa fekk fi vraiment macha allah ay jigéen yaakaar naa ku ne gis na dëkk bi ni mu mel léegi. maanaam ñii bu leen neexoon jël weneen yoon. dëgg la yàlla xiital leen. ñu jël yoon wii nii loolu itam lan nga ñu si mën a wax ak lan moo ko waral. waa kay jërëjëf sëñ Omar xanaa lépp rek njukkal gi ak sant gi dañ koy delloo suñu sëriñ alaaji Cheikh Mouhamed Lamine Bara ndax fii nga xam ne moom lañ nekk di yëngu ci diine gi waaye ànd ak njaboot gii nga gis njaboot gi nag dara bàyyi leen fi lu may ndigal di jàng seeni diine waaye bokk di liggéey bokk tënk it ci ndigalu sëriñ bi ci bëgg-bëggam ak i teram waaye it fii nga xam ne fii ngeen ma fekk ngeen fekk yëngu gi nga xam ne moom laa fi yëngu
sëriñ bi moom fi teg di sëñ Baara moom sëñ Seex Ndigal ndax kat secteur bu ne boo dem ci Ndakaaru am na ko fi sëriñ bi teg muy def lu mel nii kon lii moom du samam ngóoro du samam njàmbaar waaye lépp rek ndigal sëriñ bi la waaye sëñ Abdou Khader Mbacke danaa wax ne xawma jàmbaar kuñ dimbali laa xam kon ñun sëriñ bi moo ñu dimbal kon ñi ñëpp nga gis it danoo bokk ci njabootu sëñ Baara moom mu sëñ Seex Ndigal kon bu mu juumut loolu may laaj. kon yaakaar naa kon mbokk yi dégg ngeen ko mais Seydina Omar bu ñu ko bëggoon laaj lan nga ñu mën a wax si sëñ Baara Sène. jërëjëf sëñ Omar loolu dama ciy sawar lool waxtaanee kooke yi nga xam ne mooy sëriñ Baara Sène ibnu sëñ Seex Ndigal ndax sëñ Baara buñ ko dee wax mooy doomu sëñ Seex Ndigal la waaye dafa jël njureelam jënd ko ab taalibe sëñ Seex Ndigal dem na ba wax ni sëñ Baara yaay ki liggéeyu la jàmm loolu nag ay wax mayu ko jëf moo ko may sëñ Baara boo dee yàgg dégg turam da ngay defe ni ku am téeméer at la wala ku am làq at yu bari la waaye it sëñ Baara moom sëñ Seex Ndigal ku yàgg dégg ak turam da ngay defe ni boroomi bi jaaw la te ku atam bariwut la junni nit topp ko defar leen ba noppi seexal leen ñu tënk ay ndigalam bàyyi ay teram nga xam ne kon sëriñ bi yitam biir ak biti addunam lépp mooy du dara lu muy ngërëm moo tax Cheikh Ismaïla Diouf Nourullah waxoon ko ne ko sëñ Baara moom sëñ Seex Ndigal yaay murid saadix ku ne xam ne garaat murid saadix day lu yéeme loo xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo xam day murid saadix kon suñ Baara it Ndakaar gii la ne la taxoon mu ñëw Ndakaar ci atum 2012 ci ndigalu sëñ Seex Ndigal la woon la taxoon mu ñëw Ndakaar nag mooy gindiwaat jaam yi xettalawaat doomu séeréer si mooy yaraat leen waaye teg leen ci diine lislaam ku ne xam ne sëñ Baara moom sëñ Seex Ndigal it ba mu ñëwee it li mu njëkk a jublu mooy doomu séeréer si nga xam ne dañoo nekkoon ci tumuranke daan fanaan ci ay marché daan fanaan ci ay barak yu yëggut sëriñ bi li mu njëkk def mooy daa xool secteur bu ne carte bu ne fii ci Ndakaaru mu luwee fi ab étage dugal fi doomu séeréer si noonu la ko daan def di ko def ba sëriñ bi am këri boppam tabax jumaa ji ne ci kaw kon sëñ Baara moom sëñ Seex Ndigal ci gàttal loolu as tuut loolu loo xam ne mën nañ ko wax ndax kenn mënut a wax lépp kon loolu mënees na koo jëriñoo ci wax ji. ñu bëggoon xam sëñ Omar fan mooy cosaanam wala Ndakaaru la dëkk. waa sëñ Omar de dëkk bu ñuy wax Pout nag da ngay dem ci wetu Kees booy dem Kees dëkk bu ngay njëkk jot balaa nga dugg si Kees fa la dëkk fa laa cosaanoo fa laa dëkk it fa laa juddoo waaye ba mu fa juddoo it mën naa wax ne Ndakaaru. kon ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci sang bu tëdd bi sallallahu alayhi wa sallam xool ñu lay seetaan. ñu ngi sant a Seexul Xadim di sant jàmbaaram ba maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine waaye di ñaanal sëñ Ismaïla Diouf Nourullahi mu yàgg fi lool te wér mook njabootam yëpp ba lépp lu mu naa la liggéeyal lislaam rawatina xeetu séeréer mu liggéey li kawe njortoom waaye di sant ak ñaanal jàmbaaram ga muy liggéeyam gat ga muy sëñ Seex Ndigal Sène ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér mook njabootam yëpp ci njiital sëñ Moustapha al Karim ak sëñ Baara ak ñi ci topp yëpp ba lépp lu mu naa la liggéeyal sëñ Ismaïla Diouf Nourullahi mu liggéey li kawe njortoom waaye di koy ñaanal see xam ñu tëdd yi ñëpp bàyyiwun kenn di koy ñaanal mbokk jullit yi yëpp rawatina sama sëriñ sama buntu ci sëñ Seex Ndigal Sène muy sëñ Abdou Karim Thiaw maa ngi koy ñaanal muy yàgg fi lool te wér mook njabootam yëpp ci njiital sëñ Mamadou Thiaw ak sëñ Ismaïla Thiaw ak sëñ Baara Thiaw ak seexam yim seexal yëpp
ba lépp lum naa la liggéeyal jàmbaaram nga suñ seex ndigal seen mu liggéey li kawe njortoom te ñun ñëpp ñu ànd ci. bu ko defee ñuy nuyu mbokk daara ji fii nga xam ne yàlla def ñoo boole ñu nekk fii Ndakaaru yàlla boole nu ñu nekk fii nekkal fi sëriñ bi nekk fi ak gaay yu baax ak soxna yu baax yu bëgg diine kon ñu ngi leen di ziyaara di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen ñaanal tawfiq ak taysir di leen ñaanal lépp lu naan la liggéeyal lislaam ñu liggéey li kawe njort. waaw sëñ Omar day boo ma laajee ci moom dinaa ci sawar a tontu lool ndax Seydina Omar fi may njëkkee mooy sama xamal sunu xamee sama digganteeg moom sunu xamante booba moom sëñ Omar yàlla dafa dogal sëñ Abdou Karim Thiaw mu ànd ak moom di liggéey ak moom ci diine gi ba mu nam ma cëralal ma bi loolu amee ba noppi ñu def ay diir mu war maa sampal daara foofu ci Mbaafay Xaawul bi ma waree sampal daara sëñ Omar mii dégg samp daara jooji yi sam benn doomu mag bi ñuy wax Jibril Seen moom la xamante woon fii Ndakaaru booba maak moom xamante woon ci saayir bi mu déggeen dañ may sampal daara loolu neex ko lool mu ànd ak sama doomu mag boobu yi ñëw Mbaafay Xaawul fekke samp bi nekk fa ay fan dafay ñaan rek dafay jàng ay jaalibatu maraxib yu bëree bare yàlla dogal nag bi loolu passé ba ma ñëw Ndakaaru sëriñ bi yebal ma ñëw Ndakaaru ba egg si fii ñu toog yàlla dogal ma nekk fi quelque fan rek taseeg moom fële mu gën a soppeeku bu baax gën a doon ab taalibe gën a leer nañ man waaw ay affaire bi moom sant nañ yàlla bu baax macha allah ni nga mel moom rafet na lool wax dëgg am na ci yaakaar bu baax wax dëgg yàlla lépp macha allah mu ree léegi ñuy waxtaan bu mu ne ma man day yàlla dafa dogal ma ànd ak sëñ Baara bu wax dëgg cer am na man ne ko wax dëgg loolu laa mën a xam loolu laa mën a dégg yàlla dogal ma nekk fii di liggéey par yenn saa yi mu jaar fii bu yàlla dogal ma sakku ci moom mu ñëw ñu bokk béréb bi moom it wax dëgg yàlla mu ñëw an ceeg man indi ay xasida yu bari indi ay walisi arxulaan ak ay xasida ñëw boo war na ma ne boo duggoon néeg ba tey dégg nga bëgg xasida yi fees del la mu ni ko ci kër gi wax dëgg ñu ànd di jaamu suñu borom bu yàlla dogal espace bi ñu mën koo defar pour dafiy jaamoo suñu borom dafiy jullee waaye dafiy naafila waaye dafiy jàngi xasida dafiy kural dafiy sikkër wax dëgg moom tamit yàlla dogal moom dara ñoru ko lu dul lislaam njàng ak jàngale boo képp koo xamante ne bii ñëw nga taataan ci moom xam nga sa farata te loolu mooy njëkk li jullit gi war a xam waaye soxna yi ñi toog nii tey koo laaj farataam tey mu wax la te lépp ci mbaaxub Sëñ Omar la di leen jàngal xasida xam naa ay lim xasida mokkal nañ ko fi mu toll nii wax dëgg ma koy sant bu baax di koy gërëm ndax loolu mënuma ko woon man donc bu mu fi nekkoon lii du am kon sant naa ko bu baax gërëm ko bu baax da lay won ne Sëñ Omar mii day nit la boo xam ne jaamu yàlla la taalibe la lislaam mooy yitteem bëggul dara moom fi rek lay toog di xaar koo xam ne day ñëw rek pour mu jàngal ko kon ñu ngi koy ñaanal fan yu gudd yu ànd ak wér di koy ñaanal tamit lépp lu mu naanal liggéeyal lislaam sunu borom mën loo ko ci barke suñu baare mi sëriñam kon loolu la ñu mën a leeralagum gisee waaw alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom mu si Cheikh ndigal bëgg ko lool mu doy ma ci zaahir rek ci baatin doy ma it sëriñ ma jàpp ci moom di topp ndigalam guddi di topp ndigalam bëccëg ba moom it ni fi mu jaar ak góor yàlla yi defar leen seexal leen fa la jaar ak man mi ba nii ma mel ni tey te it sëriñ bee ko def ci man loolu ma koy sante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu sin Cheikh ndigal bu baax a baax a baax te it di ko ñaanal suñu borom. waaw bëgg
bëgg nañoo xam maanaam lan ngay wax ndaw yi nga xamante ne nii buñ gisee lii. sëñ Omar laaj bu am solo nga laaj. ndaw ñi tey dañoo mata bàyyiwaat xel adduna ndax adduna gi ñu ne day jeex bare waay na koo gis muy dem te xamul ne aw fanam jeex na. bare waay na koo gis muy dem adduna waroon ko bu yàgg. bare waay na koo gis muy dem adduna mu ngi koy jay. buñ delluwaate la Sëñ Tuubaa wax ne yéen ndaw ñi bu leen soxla woo dara lu muy jub yaa ayyuha sibyan la tastailu anil uda wa bil ulumi istailu. buñ delluwaate si njàngaleem Sëriñ Tuubaa wax yéen ndaw ñi bu leen soxla woo dara lu muy jub ndax sëriñ bi mas naa waat ni tallahi laysa yanfahu saxsan xada inda xuloomi ramsi xayru huda. sëriñ bi nag daa giñ ni nee na giñ ñaa ci yàlla kuñ ne yoros si biir bàmmeel la la fay jëriñ lu muy jub amut. kon ndaw ñi nañu amaat kilifa. ñu ci bari ci ndaw ñi tey amuñ kilifa la tax amuñ kilifa ndaw woo gis muy tëñax di dem mbaa muy doxinu ñàkk kilifa kooku adduna dina ko yar te du yàgg. kon la sëñ Bay Jaxate wax ne am kilifa mooy li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ko amul wéeruwaay yomb bu max. loolu nag ndaw ñëpp la ndax ndaw ñi rawatina jigéen jigéen ñi nag ñu ci bare ñu ngi gindeeku ñu ngi xam waaye it ñu ngi tegu ci aw yoon. góor ñi it ñu ci bare it ñu ngi gindeeku ndax góor goo gis ñi ci ëpp tey ñu ngi jàng xasida di ko kuréel di ko jàng di waxtaane Sëriñ Tuubaa ndaw ñu rafet njort lañ ci ñoom. waaye ñu ci ëpp tey nañ bàyyi xel ni yarin gi daal manqué lool ci ndaw ñi ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne haza zamanu aqbahu zaman li kasri isyan fil buldaan. jamono ji nag moo gën a bon ci jamono yi lan moo tax mooy yi ci biir réew mi mooy yi ci biir dëkk yi mooy yi ci biir quartier yi la tax loolu ndax koo gis mu ngi organiser ay caaxaan. waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin fépp foo xam ne seytaane samp na mbërëm yàlla samp na mbërëm yàlla du fi jóge mukk fekk adduna ngi dox mbërëm seytaane du jóge si kaw suuf. fekk adduna ngi dox mbërëm yàlla du jóge si kaw suuf. na yàlla di sàkk ay mbërëm ñuy gindi jaam ñi noonu la yàlla seytaan di sàkke am mbërëm di sànq adduna jaam ñi. kon ñun nit nañ xàmmeeku te ràññeeku. xàmmeeku ràññeeku mooy nañu xam ña ñuy digal ci lu baax diñ tere lu bon nañu ràññeeku bu baax ña ñuy sànq. moo tax nit ku ne daa war a xam ku koy digal ak ku koy dugal. këlee dugal na moo lay këlee sànq. kenn ku ne xam na ni nit ñi boo toppee ci yoon bu baax ñu lay jay ñu lay xooxatal di la xëpp pour nga bàyyi yoon bu baax boobu képp. waaye ndaw ñi képp koo xam ne jaar na ci yoon bu bon ñu lay encouragé mbaa ñu bàyyi la sa sago mbaa ñu bàyyi la la neex. loolu nag yarkat yi ñoo fa manqué defarkat yi ñoo fa manqué. kon képp koo xam ne suñu borom dimbale na la nga tegu ci yoon bu baax comme nii ko soxna yi di defee kooku war ngaa sant suñu borom. war a sant it kala fa teg di la ko defloo mooy Sëñ Baara moom mu seen digal. kon Sëñ Omar yaakaar naa ni loolu laaj boo mat na waaw. cant gi nga xam ne moom la ñu dëgmal mooy 13 février ren nag mooy ñetti at mooy mun ko war a def. cant gi nag la ko sabab du dara lu may santaat Alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara doolee ko ñaanal waaye doolee ko gërëm ndax sëriñ bi mënuma koo fay ku mel ne man it mënu koo fay. la war sama diggante moom mooy topp ndigalam bàyyi ay teram waaye di jëfe ay ndigalam bàyyi ay teram. cant gi nag nin koy defee mooy du dara muy jàng alxuraan julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ay bernde waaye it sëriñ bi it moo daan ñëwal boppam. kon loolu it maa ngi koy yëgal mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki réew mi yëpp ñu ñëw sant la ma Alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane man lam yaskuru naas laa yaskuru llahu taala. ku dul sant doomu aadama doo sant suñu borom ndax kat ay mayib suñu borom yàlla du jox jaam bi yeddin bi yeddi déedéet faw ay mayam mu am fu mu ko jaarale. kon sa lépp
ak ni mu mel lépp yàlla mu ngi ko dogalee ci jëmm jooju ñuy wax Alaaji Cheikh Mouhamed Lamine Bara ibnu Sëñ Cheikh Ndigal kon day jaadu man mi nga xam ne as ndongo la jaamaatu jaam la ci ndong yi sëriñ bi la kon day jaadu man at mu jot ma dee ko sant di ko gërëm te lott ci lool nag di ci woo julit yi di ci woo mbokk taalibe yi ndax kat la in sakartum la azidannakum ku ne xam ne suñu borom moo ne ku sant moo dolli la waaye boo santee suñu borom dolli suñu borom moom at mu jot mu firnde te it ku ne xam ne daaw ba mu ko defee at mu njëkk mu ko defee at ma ci topp yokku naa at daaw ba mu ko defee it ren biir na ma ni yokku naa la ma yokk nag daa leer ñëpp mooy xamal naa ko sama bopp te ku amub seetlu ci man it da nga ko xam mooy Sëñ Tuubaa li mu woote ci màggal gi ñoo leen santale ma suñu borom ku ne xam ne màggal gi day yokk ku mu neex ak ku mu naqari kon loolu mooy cant gi may woote di ci woo jullit ñëpp di ñaan sëriñ bi Cheikh Mouhamed Lamine Bara suñu borom yàggal ko fi te doole ko wér kon di sant Mboyeen TV njiital sëñ Omar ndax lii ngeen def dafa am solo lii ngeen def daa bokk ci yaatal diini gi waaye lii ngeen def it daa bokk ci yaatal njàngalem sëriñ bi fu nit ku baax nekk ngeen fekk si ko laaj ko xalaatam waaye li mu xam ci diine waaye li nga xam ne it moom lay dund kon maa ngi sant it Mboyeen TV bu baax ndax wax dëgg yàlla dañ cee sant lool ci taxawaay gi ci yitt gi waaye ci jàppale gi ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ci barkeb sëriñ bi mu doon dem ba doon ay télé yàlla mën na ko yàlla def ci barkeb xaadim rasul barkeb jaalibatu maraaxib kon site bi internet bii di Mboyeen TV wax dëgg yàlla dafa rafet lool ñu gën a jàppale ñi nga xam ne dina yëngu ci diina comme nii ndax kat dafa bokk ci li yaatal site bi dafa bokk ci li yaatal liggéey bi waaye day yokk xame waaye day yokk it dugalante lañ ci wax it mooy xanaa di leen yokk ñaax te xam ne yoon wu baax ku ci nekk faw mu mel ni lu xaw a metti faw mu mel ni lu xaw a jafe waaye bu ngeen gëmmee rek ne ci li Sëñ Tuubaa wax nëbbatu ko maanaam ala kaddi bara maa ngi leen dénk yéen ñëpp nga nangoo sonn ndax lu ma am dama ko sonn door ko am kon télé bii di site bii li ngeen ci yóotu rek yàlla na ko suñu borom def ci barkeb sëriñ bi te it ngeen bañ a bàyyi xeeb kenn mbaa bañ a tardé benn xew-xew diine wala ci xew-xew gu mu mën a doon ndax nit ki sax mën naa am bisam moo xam ceet la moo xam nu mu mën a doon ngeen ñëw yaatalal ko dana tax liggéey bi gën a yaatu dana tax it fu ngeen bëgg a yegg da ngeen fa yegg ndax kat la sëñ Fall waxoon ne kër moom daa bokk ci lay yokk jàmbi rek kon ñu ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Mboyeen TV bu baax a baax di ñaan suñu borom li ngeen ci yóotu rek yàlla na kaw njort